affaire waaye Cheikh Mouhamed Fadel la daanu ci noppam bii te moom nañ koy tuddee te moom nañ koy woowee fii ci biir kër gi ku ko woowee lu la neex nag sa problème la waaw ku ko woowee lu la saf ku ko woowee bébé vipère gi na yem ci ndayam vipère gi na yem ci man c'est moi le vipère actuellement kenn du vipère man maay vipère bi maa cob nanguwaat sama moo vipère man maay vipère mbaa leer na ban tube la mu ne ban tube la waaw ban tube la nee na tube bi moo gam bi ñoo ànd mooy tube kii bi nu tudd Dermoma crème kooku moom ban kanam la yorom wala da cee yambas dara tube Dermoma crème déjà tube bi ñu defaruñ ko ci cosmétique yi lay jaay ayca nee naa leen tubaar fakkaat la macha allah vipère gi maa ko nanguwaat man maay femme de vipère maa moom sama vipère maa coppatiwaat sama vipère nank c'est moi le vipère xanaa leer na tubaar fakkaat la macha allah maa moom sama vipère maa coppatiwaat sama vipère ba xoolaat ku ma neex ma sànni ko wooyee ko vipère réew mi yëngu à tout moment sama vipère récupéré waat naa sama moo vipère maa moom sama moo vipère ba xoolaat kama saf ma dugalaat ko joxaat ko sama moo vipère xanaa du maa mën fii la réew mi toll de fii rek la réew mi toll tubaar fakkaat la macha allah waaw dëgg du neex nit da ngay dund loo fekkee nee naa leen àdduna bi neex na neex goo xam ne lu fi waay di ji rek na doon lu baax boo fi jiwul lu baax rek danga koy gis ay ca nee naa leen xaareen ma jàpp son tubaar fakkaat la macha allah waaye bu kenn fàtte ne nee naa leen lafa yaay yi yu baax yeeg yu meilleer yi man maay borom lafa yaay yu baax yeeg yu meilleer yi man maay borom waaye nee naa leen brode Autriche yu baax yeeg yu meilleer yi man maay borom on t'aime moi aussi je t'aime mes sénégalais waaye les sénégalais ay ca nee naa leen dinaa ñëw le masta ma chérie masta de quoi ma chérie masta de quoi ay ca nee naa leen tubaat fakkaat la macha allah nee naa leen ñu daal di ñëw génne leen suñuy xeetu lafa yaay yu meilleer suñuy xeetu lafa yaay yu belli waaye suñuy xeetu lafa yaay yi nga xam ne tubaar fakkaat la macha allah dafa jekk dafa jongoma dafa am classe dafa bëri maanaa am personnalité je t'aime mes chéris aussi ayca nee naa leen tubaar fakkaat la macha allah sàjji leen ndax nee naa leen numéro baa ngi noonu ñu defal leen ci écran bi numéro baa ngi noonu ñu sàjjal leen ci écran bi jaay leen ay xeetu lafa yaay yu meilleur ay xeetu lafa yaay yu am classe waaye ay brode Autriche yu am classe yu am personnalité damaa bëgg ci écran bi yéen ñëm ngeen bindal ma Diadia la vipère ci écran bi lii laa bëgg waaw Diadia la vipère c'est moi la vipère la femme de vipère ayca léegi nee naa leen tubaab fakkaat la numéro baa ngi noonu yéen ñii laaj ci numéro bi da ngeen di woote ci 78 474 674 woote leen ci 78 ah saabu amut lait de corps rek instant bi moo am lait de corps am na lait de corps bouteille 500 ml mes chéris am na c'est à 10 000 francs ayca 78 la 474 5 pots nga ci bëgg 674 nee na saabu bi 5 pots la ci bëgg saabu bi instant bi disponible ayca nee naa leen woote leen ci 78 474 674 bu bële bi waa d'accord inshallah waaw kii nee na waneel piscine nooy taal musique ba pare ayca nee naa leen woote leen ci 78 474 Séjourner au cœur de la ville. téléphone bi moom xam naa musique lay bañ ma teg ko ayca gis ngeen nee naa leen lafa yaay bi nga xam ne mooy lafa yaay jajaa bi lafa yaay jajaa bi nee naa leen tubaar fakkaat la macha allah toj na yëngal na réew mi yaa jottali ma yeneen lafa yaay toj na yëngal na réew mi am na classe bari na maanaa am na personnalité bari na maanaa am na classe am na personnalité bismillahi rahmaani rahim ñu ñëw fas yéene tàllal lafa yaay képp koo xam ne rek tubaar fakkaat la macha allah suñuy tissu da lay daaneel farankulaayul nga toog xoolal blanc bi bii blanc la bu dugal rose à 75 000 francs ci lafa yaay 75 000 gis ngeen blanc bi blanc bu dugal rose la blanc bu dugal rose ci yu blanc yi nag day reflété blanc bu dugal rose gis ngeen ko à 75 000 francs nee naa leen ngeen woote yéex ñàkk la tubaar fakkaat la macha allah nee naa leen ku yéex rek doo fi fekk suñuy xeetu tissu raar
dañoo woote màggal ak gàmmu te nee naa leen ñaari événement yooyu ku ne xam na ne tissu bu raar ak tissu bu am classe ak bu am personnalité daf cee bokk. tissu bu am classe bu raar bu am maanaa bari personnalité daf cee bokk. nee naa leen kon préparé wu leen seen màggal ak seen gàmmu fan ci Djadia 3 jours. mu daal di leen jaay xeetu tissu yu am classe xeetu tissu yu raar yu am personnalité. ngeen woote ci 78 474 16 74 bu dee yéen a ngi Sénégal woote leen ci appel normal bu dee yéen a ngi Europe ngeen woote ci appel WhatsApp. gis ngeen bu blanc bi blanc bu dugal rose gis ngeen ko Lafaya original blanc bu dugal rose ma andi noir bi nga xam ne dafa dugal bleu ma andi noir bi nga xam ne dafa dugal bleu 75000 tubaab fa kàlla macha allah nee naa leen ko 75000 nga daal di sàjj lu rafet 75000 nga daal di sol lu rafet nee naa leen tissu bu raar fii nga koy amee ci Djadia 3 jours à 75000 francs nga daal di sol lu jekk daal di sol lu raar daal di am sol lu am personnalité à 75000 francs ma ne ko ci yéexati ñàkk la tubaab fa kàlla nday bi sama téléphone bi chargeur bi day maas xaaral ma essayé bi ba kii xool nga woon ak yow à 75 bi am sama saag bi à 75000 francs nee naa leen ci Lafaya yi nga xam ne tubaar fakala macha allah dafa meilleur 75000 yéen ñii laajte tee bi dina disponible semaine prochaine lait de corps am na tee bi dina disponible semaine prochaine lait de corps am na ak yeneen xeetu baax kan la yaa kan ana clim bi dafa fayoon ay ca tapote leen live bi mes chéris tapote leen live bi nee naa leen Lafaya c'est à 75000 numéro bi épinglé nañ ko tubaab fakal la moo ngi noonu nee naa leen ngeen woote ci bu fekkee yéen a ngi Europe ngeen woote ci appel WhatsApp bu fekkee yéen a ngi Sénégal mun ngeen ci woote appel normal appel crédit képp ku nekk Europe lait de corps non teint weextaal la kese moo disponible instant bi yéen ñi nekk Europe ngeen woote ci appel WhatsApp yéen ñi nekk Sénégal ngeen woote ci appel crédit ngeen dimbale ma rek yéen ñi nekk Sénégal woote leen ci appel crédit woote appel crédit ku leen rey ngeen yemale yéen waa Sénégal de leen woote appel ñu bëgg lu yomb yi yëpp appel WhatsApp rek la ñuy woote ngir yàlla bàyyi leen ñi nga xam ne dañoo nekk Europe nekk extérieur nga xam ne appel crédit bi day fay jafe ci ñoom day metti ñu woote appel WhatsApp yéen ñi nga xam ne yéen a ngi Sénégal ngeen woote appel crédit tubaar fa kàlla macha allah wax sa soxla wax li nga bëgg ci fulla ak fayda nga daal di jënd normalement te doo tardé doone Djadia woote naa ba sonn parce que appel WhatsApp bi parfois waa extérieur yi lañ ciy wuyu ndax appel Sénégal yi